kon ñu ñëw ci suñ darsub aljawharun nafis muy leçon numéro 8. jawharun nafis nag di téere boo xam Sëñ Tuubaa moo ko def way ci téere bi ñu wax laxdar yu mu jëm ci wàllu fiq nu ñu jaamoo yàlla, mu jagleel ci ab bunt boo xam ne tamit bunt bu gudd la di ci wax ci nan la ñuy defaree julli gu yàqu, ku feebar nan lañuy jullee, wàllu njàpp ak julleeg lépp, ak nan la ñuy seetalee yenn jikko yu bon yi. kon bii ñu génn muy numéro 7 waxoon na war na ci mukallaf mu watt aw làmmiñam ci alxawlul xabiya, wax ju bon waxoon nañ mooy lan. waxoon na tamit mu wattu aw làmmiñam ci werante nag la lay wax mooy lan ci lislaam. xaqiiqatul miraay dëgg-dëgg werante hinda man fas ka nga xam ne daraa xam na juhuudu xaqin mooy weddi dëgg ba dama xat daraa ginnaaw ba mu feeñee. nee na werante dëgg mooy ngay wax ak nit ci mbir ba dëgg feeñ nga bañ, waaye yemoo ci de wa dafuhu bi baatilin wa baasi li kurhi xafdil jaahi hinda naasi. waaye nag ngay défendre sa bopp nag di layee ay neen ngir lan, ngir bañ saw daraja wàcc dong moo tax. waaye xam nga ne lii dëgg la waaye nga kon ne ngir bañ saw daraja wàcc, loolu la ñu wax werante. mën nañ la ko misaal ci ñi nga xam ne dañuy waxtaan ci télé bi di def débat politique wala lu mën di doon, ngay wax ak nit ba xam ne yow mii dëgg moo feeñ nga lànk ngir défendre sa parti, tax na nga continuer te mooy wóor na lii mooy dëgg gi, waaye ngay défendre sa bopp ngir bañ a wàcc. loolu dafa araam ci mukallaf, loolu la ñuy wax werante. wa min ihanatin aw intihaari li muslimin aw sabbihi bil aari. kon war na ci mukallaf tamit mu wattu làmmiñam ci lii muy bëgg a wax. wa min ihanatin ak ci doyadal, aw intihaari wala gëdd li muslimin ñeel ab jullit, aw sabbihi wala saaga ko bil aari ca gàcce ga. bokk na ci li araam ci mukallaf muy gëdd ab jullit wala mu koy doyadal wala mu koy saaga, yooyu yëpp araam na. wa mislu zi taxwiifuhu taxwiifa fi gayri xaqi sharci laa taxiifa. wa mislu zi te kem yi taxwiifuhu ragalloo ko taxwiifan ak ragalloo fi gayri xaqi sharci ci dul àq yoon laa taxiifa bul jéng. di ko tiital tamit ab jullit, loolu di ko ragalloo ba mu tiit, loolu tamit dafa araam. waaye nag bu dee la nga koy ragalloo ci yoon la, boobaa moom dagan na. mu def loo xam ne jaadul nga koy tiital ba lii du ko defati, loolu moom terewuñ ko. waaye jekki-jekki di ko tiitloo rek te dara xewul, loolu la ñu bañ. loolu tax mu ne lakinnahu fi lxaddi wa taadiri mujawazun inda fuxulil xiiri. lakinnahu waaye moom di ko tiitloo ak di ko ragalloo fil xaddi ca géttan ga wa taadiri ak yare ga mujawazun lu ñu daganal la inda fuxulil xiiri fas ku yi tànneefe boroom xam-xam yëpp daal nee nañ nag ragalloo ab jullit moom dagan na bu dee dañ ko war a géttan, lu mel ne mu koo xam ne nii ab jullit la lànk bañ a julli, kooku dañ koo lañ la jàngaloon mooy dañ koy rey géttan. kooku tiitloo googu ñu koy tiitloo loolu dagan na. wala koo xam dañ ko war a yar rek, imaam gis na ne kii dañ ko war a yar, kooku tiitloo gañ koy tiitloo dagan na. wa hakada al yaminu bi talaaqi muharramun wa laysa bi ittifaaqi. wa hakada te niki nii bokk na ci li araam al yaminu giñ bi talaaxi ca pase ma muharramun lu ñu araamal la. kon wa hakada te niki nii al yaminu giñ nga bi talaaxi ca pase ma muharramun lu ñu araamal la. waaye nag wa laysa bi ittifaaxi te déet muy nekk ci ak dëppoo. nga jékki-jékki rek giñ naa ne boo defee nangam naa la fase, tàmm ko rek giñ naa boo defee nangam naa la fase, nee nañ loolu lu araam la. waaye boroom xam-xam yépp nag dëppoowuñ ne ci dafa araam, ñii nee nañ araam na, ñii nee nañ araamut. lu tax? li xabari nahyi anil yamini bil ittiqi wa talaaqi fi tabyini. li xabari nahyi ngir xibaaru tere ga anil yamini wala fi ngiñ bil ittiqi ci goreel wa talaaxi ak fase fi tabyini ca biral ga. ndax addis dafa wax ne araam na nit di tàmm di giñ ci goreel ak fase. giñ naa ne boo defee nangam ma goreel la, loolu nag bañ koy wax mooy ba jaam di am, waaye nag léegi jaamu amatul. wala giñ naa ne nangam boo ko defee ma fase la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko, loolu tax ñu ne dafa araam.
wa man biha ataada ala tartibi fa innahu yakunu za taadibi wa man te koo xam ne ataada tàmm na biha ci moom ala tartibi ci toftale fa innahu te naka moom yakunu dana nekk za taadibi di boroomu ger koo xam ne nag ñaari baat ñett mu ne nang daal di giñ ci fase wala giñ ci goreel kooku moom dañu xool kay àtte bu dee réewum julli lañ ne ñu xool luñ ko war a yar ñu yar ko ñaari baat ñett rek mu ne giñ naa ne nangam boo ko defee ma fase la giñ naa ne nangam boo ko defee ma goreel sama jaam bi loolu moom ku ko tàmm ak giñi dañuy woo imam ka nga xam ne mooy àtte ñu xool lan lañ ko war a yare is laysa yaxlifu bi kat talaaqi wal itqi aadatan siwal fusaaxi is ngir laysa yaxlifu déet muy giñe bi kat talaaqi ci niki passé wal itqi ak goreel aadatan ci aada siwal fusaaxi lu dul kàccoor yi ndax loolu moom ñi koy def rek ñi nga xam ne dañoo tàmm gise giñee ci wàllu fase wala wàllu goreel ñi koy def mooy kàccoor yi dong kon nit ku baax du tàmm giñ ci wàllu passé wala wàllu goreel kon yii la doon limaatal yi nga xam ne tamit war na ci mukallaf mott ko aw làmmiñam